مدادي وأقلامي لمن زاد اليوم كما شخصا شيطان والجهل والخمام. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki dongay tërbiya Serigne Saliou Mbacké mbokki social Majmahun Nurayni lëkkale dongay tërbiya Serigne Saliou yëpp ak soppe yi ñu ngi leen ndokkeel ci koor gi yi nga xam ne ci lañ nekk. boo leen gisee image yi ngeen xam ne ñu ngi leen doon laaj li nga xam ne mooy suukar koor yi ni war a séddale tuddee ko kaar bi. liggéeyu kaar bi nag moo nekk nii ngeen seen incha allahu mooy at mu nekk addee yi nga xam ne social Majmahun Nurayni ci njiital jëwrin yi dinañ ko laaj ci social bi ngir def ko ay suukar def ko ay addiya jox ko ñu ko yelloo lool. liggéey boobu nag lañ leen bëgg a indil mooy social Majmahun Nurayni kon liggéeyu kaar bi lañ leen bëgg a wan li mu financé ci xaalis bi nga xam ne dana ko laaj nan la ko séddalee ak nan lañ koy séddalee. kon incha allah ñu ànd ceeg waa commission yi yëpp ci njiital Serigne Pape Diop mi njiit social bi ak waa commission CDK ak ñi nga xam ne ñoo doon saytu wàllum suukaru koor gi liggéey bi nga xam ne mooy suukaru koor 2024 ci social Majmahun Nurayni. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Majmahun Nurayni social mbokki dongee tërbiya Serigne Saliou mbokki soppe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di leen jaajëfal ngeen gisee nag image bu am solo bii ngeen xam ne lenn ci li dongee daan doxe ci social Majmahun Nurayni di ko taxawe jot na ci weeru koor tey jii di juróomi fan di gaawu yamook weeru soxru Ramadan ñuy def ay addiya yoo xam ne at mu ci nekk social bi daan ko taxawee lenn ci li ñuy taxawee rek la. social Majmahun Nurayni nag di bànqaas ci kër Serigne Saliou ab liggéeyam yaatu lool kenn ku ci nekk gis taxawaayam ci ñu ngi koy jëflanteel ak ñi nga xam ne ñoo koy jëf di ko yóbbu ñi nga xam ne ñoo koy tëwoo at mu ci nekk ñuy dajale ay millions di ko dajale di ko toppatoo di ko jëmale ñi nga xam ne maanaam seen loxo jotu seen ginnaaw ci wàllu wér gi ñu leen di faj ak ñi nga xam ne it soxla na ay dëkkuwaay da leen koy toppatoo ba seen biir ñoom ak it lenn nag ci suukari koor yi nga xam ne moom la ñuy taxawee tey jii xam ngeen ne bu weeru koor ñëwee daañu wut ab lim ci alal ju takku dajale ko tudde ko ay barkeelu yoo xam ne yu demaat ci ay donga ñu tudde ko addee yoo xam ne ay barkeelu yoo xam ne dañ koy tànn di ko jëmale ci donga yi loolu nag mu doon liggéey bu am solo boo xam ne ñu koy taxawee xam nañ ne defaluñ ko te ñoom jëm defaluñ ko seen bopp ndax Serigne Saliou lañ koy defal képp koo xam ne fàggu nga dara mu leew lool nga jëmale ko ci sa mbokkum jullit rawatina weeru koor wi ak ku war a faju ñu war laa faj day mel ni defaloo ko sa bopp sëriñ bi nga koy defal kon nag tey jii ñu ngi fii ci kër Baye Sidou Souare fii ci Mawahibou doon toppatoo loolu nga xam ne addee la ju jëm ci donge yi feggoog ñi nga xam ne nag ñoo koy saytu muy waa commission de santé ka ñi koy taxawee ñu am solo lan ku mel ni Serigne Pape Diop ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko jaajëfal moom moo jiite social Majmahun Nurayni fii Fawaydi Daarayni social bi nag bànqaas la ci kër Serigne Saliou ab liggéeyam yaatu lool di taawanu alal birri wa taqwa di liggéey bu am solo boo xam ne Serigne bi gërëm na ko donge yi gërëm la nañ ko ñu ngi koy joxe gërëm la nañ ko social boobu it am ay bànqaas yu am solo ñenn ñu ci nekk ñu am nañ leen farale ñu di ko taxawee ñii ñu nekk ci wàllum communication ñii ñoo nekk ci wàllum massification ñii ñoo nekk ci wàllum coordination ñii ñoo nekk ci wàllum commission de santé ECA mooy ñii nga xam ne ñoom lañ war a jox kàddu tey jii ñu war a leeral seen liggéey ci nos bi nga xam ne tey muy alal dajale nañ ko muy addee jëm ci donge yi ñu war koo leeral kon dañuy jox sëñ Xaadim Seen. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibé yi mu mel ni liggéey boobu nga xam ne si social Majmahun Nurayni baaxoo na ko def at mu jot muy dajale ay haddiya di ko séddale ñu koy tudd ay suukaru koor mu mel ni baaxoo nañ ko def at mu jot ñu ngi dikkaat tey jii ci juróomi fan ci weeru koor gi ngir fas yéene koo defaat nañ ko daan defee rek mu mel ni liñ fi jotoon a dajale lépp ci alal mu toll ci 1,300,000 lépp jënd nañ ko suukar li nga xam ne si moo féete ci wàllu Touba mooy lii ngeen gis ci image yi liñ takk nii mu mel nag suukar si nag dafa yaatu ba jéggi na dëkk bi ndax dana dem ba boori xabaat mag ñooñu ànd nag sëñ bi foofu daañu ko yóbbu ba Thiès ci mag ñi ànd nag sëñ bi foofu ci wàllu tërbiya bi ak mag ñi nga xam ne ñoo féete njaareem kenn ku ñooñu seen wàll dañ leen ko yónnee xaalis
ku ci mel ni jëwriñ sëñ Cheikh Jenn mooy koy taxawale foofu bu dee fële ci xàbbaan ku ñuy wax Yoro Jaañ di doomi Baay Jaañ rakki sëñ Saliou Jaañ Saxiir moo koy taxawee foofu bu dee ci jëwriñ sëñ Pape Diop moo koy taxawee foofu bu dee fii ci Touba nag ñu ngi koy amee liggéey bi fii ci kër Baye Sidi Souare ci njiital sëñ Sidi Souare ak Baye Samba ak mboolem ñi ngeen di seen ñu jàpp ci sëñ Abdou Lahad Gueye sëñ Cheikh Fall Touba ñoom jàpp ci liggéey bi ak sëñ Assane Sall mi nga xam si mooy trésorier social bi indi xaalis ba pare wëlbati ko jàppaat ci liggéey bi ak ànd ko waa communication sëñ Cheikh Touba kon mu mel ni mbokk yi lii ngeen fi gis lépp rek ci ay mbuus muy ay fukki kilo yu suukar ngeen ko gis ni mu yaatoon nii loolu mooy alal bi nga xam moom lañ fi dajaloon kon nag ñoo ngi sant mbooleem koo xam si jëfoon ko ci sa alal di ci jiital ci sant gi suñu mbokk yi nga xam si ñoo féete ci bitim réew sëñ Moustapha Gueye ak ñoom àndal liggéey boobu muy daayira Matlaboul Fawzayni di sant mbooleem ñi nekk ci biir réew mi ginnaaw bi ñu santee waa bitim réew kenn ku ne rek na nga xam ni ku ci dëggaloon saw 1000 francs wala sa 5000 wala saw 10 000 na nga xam ne sa 5000 boobee kat ñu ngi la ko defal ci biir mbuus yi ngir joxal la ko sa mbokkum ndongo moo xam si yéen a bokkoon sëñ Saalix bokkoon di tërbiyewu ñu joxal la ko muy suukar koor te loolu nag di luñ yaakaar barke ak tuyaaba ji yemul fenn ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni képp koo xam si dogal nga aji koor yaa ngi mel ni ko am da nga am yoolu koor kon nag day mel ni lii moom ay dogi la yoo xam si kenn ku ne da nga ci jokk sa mbokkum taalibe ci yool ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaat ci beneen yool boo xam si ñu ngi koy jëfal Serigne Saalix mu mel ni suukar si dañ koy defal tam di ci mébét barke ci mboolem mag ñi nga xam si àndoon nañu ak sëriñ bi te sëriñ bi féetaloon ci saaxir ak ci baatin day mel ni suukar si dañ koy yëkkati joxaat leen ko mu nekk addiyee Serigne Saliou ci ñoom seen i mbokki ndongo defal leen ko kon day mel ni sànni wenn saam jëm ci ay jam mooy addiyee ji nga xam si ñu ngi koy indi ci social Majmahun Nurayni ndax dimbali sa mbokkum jilit ma ngi ci ndax suukar si kat nañ xam ni lu am solo la ndax ñoom Baye Samba ñi nga xam si sax ñoom ñoo gën a maîtriser séddale bi fu ni ñoo fay dem ba Baxdaad ak fu ni di ko fa yóbbu yu yéeme lañ ciy taseel daañu àgg ci kër léeg-léeg sax fekk fa koo xam si bis booba bis biñ ko indil suukar da doon tombeek mu jeexal suukar amutoon lum suukare ndax suukar si maanaam magi ndongo yi fi nekkoon ba jóge fi sax dañ koy jël yu ko seenu njaboot loolu nag di lu am solo ndax yaakaar naa jokk kóllëre la ci suñu diggante ak suñu mbokki taalib yi fi bàyyi ko ndax nit bàyyi ko fi ngay jokk kóllëre ga ci ay mbokkam suukar si dañ ko ciy defaale mboolem fu fi magum ndongo nekkoon te bàyyi ko fi lu mu sori ci biir dëkk bi ñoom Baye Samba ak Baye Sidi mi daañ fa àgg yëkkati suukar si jox ko xamal njabootam googeet nii leen seen waajur ñu fi daan jox suukar si kat ñu ngi leen koy jox mbokki ndongo yi ñoo ko yëkkati di leen ko siyaaree ak di leen ko jàppalee ci koor gi kon nag suukar si ñu gën cee taxawaat gën cee jàpp bu baax a baax ndax xëy na lii ab tàmbali la ci waaye bëgg nañ mu gën a yaatu ba nii ñu gisee tonu suukar si ba ëllëgee ñu mu doon toni ceeb ak toni suukar ndax fu mu jëm rek fuñ ittewoo la ndax ku ne xam nañ leen jamono ji ñu mel kon nag lii ñu gis lépp ci liggéey bi nañ xam ni kon mooy li social bi di taxawee guddeeg bëccëg kon ñu laajte bi ñu gis ci groupe bi ak kuñ koy wax PV ak foo mën a nekk ci daara yi fu ab laajte àgg rek nañ xam ni lenn rek moo ko waral ngir dajale te xam ni mbooloo mooy doole ngir dajale alal ji ngir dimbali mbokkum dong rek moo ko sabab kon social bi moom wenn déggin la am mooy lépp loo fa gis guddi wala bëccëg ñu ko fay laaj rek xamal ni njariñ la loo xam ne si ci sa mbokkum dong rek lañ ko jëmee ak ci koo xam ne si sëñ Saliou mooy léppam kon daal fépp foo xam ne si sëñ Saliou féetu woon na fa njaboot gi daan leen dimbali nañu xam ne social Majmahun Nurayni wóotu na ci sëñ Saliou ci loolu te am ci yéene lool te am ci tàmbalit boo xam si amul fu mu yeme ji kon ci loolu nag ñu ngi sant jëwriñ yi nga xam si ñoom ñoo ngi social bi ci jiital sëñ Pape Diop mi nga xam si moo jiite liggéey bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm taxawaay bi rafet na di ci taftal sëñ Moustapha Gueye mi nga xam si moom lañ taftal ci moom ak sëñ Cheikh Diène ak sëñ Assane Sall ak sëñ Sidina Diagne ñi nga xam si ñoom ñooy trésorier yi di jiital di siyaarewaat bu baax ak sant Baye Samba Diaw mi nga xam si moom moo jiite suñu kuréel gi nga xam si lépp lu ñu séddale ci social bi rek danañ ko séddale woo xam ne si gën gaa jaar yoon fa lañ koy jaarale di sant Baye Sidi bi nga xam si at mu jot këram lañ koy defee moom tam mu sonn ci lool jënd beeg mbuus yeeg lépp ci fii lañ koy defee bu paree mu yor otom ànd ak Baye Samba lu nit ruqe ci dëkk bi daan la fekk ak sa suukar soosu kon ñooñu amuñu seenu fay yàlla rek moo leen mën a fay. waaw di sant bu baax a baax ñi nga xam ne si nag liggéey bi yëpp ñoo ko doon dajale ci jiital Serigne Bassirou Ndaw mi nga xam si moo doon dawal kaar bi ak sëñ Sayarkat mi nga xam ne si nee na ab coxeur la woon te jàpp na ne ab chauffeur lañ ko jàppoon ak sëñ Cheikh Touba mi nga xam moo doon emprunté bi ñoom ñëpp lu ay envoyé bind nañ ko ba dajale ko yëpp rek kon ñoom tam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant daal képp ku ci jàpp ak noo ci mën a jàppe
di ñaan yàlla defal ñu ci ngeen gi fay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.